premier couvre-feu gi nga xam ni moo amoon bii. yaa ngi woon sur le terrain. waaw lan nga gis ak nag pour man Ndiaye sama xalaatu bopp. pour man autorités yi war nañu xool xale yi fa ñuy déggee. ñu waxee ak ñoom foofu. waaw mu bañ a am kuy xëccante ak xale yi couvre-feu gi militaire yi dinañu wàcc nii man je pense que tey Grand Yoff am na koo xam ne bu waxee ak ñoom dañuy dégg Médina am na koo xam ne bu waxee ak ñoom dañuy dégg booy yi nekk ci banlieue bi am na ñoo xam bu ñu waxee ak ñoom dinañ dégg et puis ñu wax ko amicalement quoi ñu wax ak booy ñu dégg léegi nag bu ñu waxtaanee noonu bu ñu déggul. après ñu soog a wàcc. ok ci sama xalaat laa wax quoi. waaw man sama wax du ci bari man li may def mooy féliciter la gendarmerie et la police féliciter la population Sénégal parce que 20h ba 3h du matin man Mamadou Ndoye Bane maa ngi ci diggante biir Dakar Pikine Guédiawaye Thiaroye Parcelles Assainies maa ngi dugg sama kër 3h15 donc commencement ba wetu fin ba maa ngi ci woon li ëpp ci population bi fatu nañu ba heure ba jotee ñàkkul nag ay nit ay quartiers yoo xam ne ma nga doon jax-jaxi mais quartiers yi fatu ñi fatu moo ëpp ñi fatuwul woon fépp foo xam ne taal nañ fay pour na yëngal nañ fa man dem naa fa. mais tu penses que yow ñi nekk ci biir mbedd meeg ñooñu lu leen fa bàyyi. ay xale yu ndaw lañu soo xoolee tranche d'âge bi entre 18 ans jàpp 25 ans lañu lan moo leen motiver bañ def loolu la ñu war a lijjanti mais képp ku leen génnuloo ba heure ba jotee moom fatu na képp ku leen génnuloo laa wax de wala képp ku leen influencé te ngay xool rajo yi souvent da ngay dégg ay nit naan waaw couvre-feu bi nangam ak nangam kooku di wax noonu. su heure ba jotee. day fat jeegam. fati doomam léegi man benn affaire moo ma jaaxal. état d'urgence beeg couvre-feu bi ban pertinence la am. ah mais kooku ñi ko décrété nga ñuy laaj man moom. man su ma leen déggee ñuy jëli mesure ki dogal damay laaj ñun ñi ñu jiite ñoom ban population la ñuy waxal. en toute franchise. xanaa ko Sénégal. gàttu xel weesuwul ndobin rey sa maam ba pare ngay dem di fréquenter ay bukki. gis nañu li fi njëkkoon a jaar ci état d'urgence ki couvre-feu. li mu yàq. li mu yàq mooy. ci côté yëpp tënk nit ñi fàtt leen sonal leen ñu xam ne lii def nañu ko c'est-à-dire bu mënoon a sax duñ ko teggi amul woon sens ñu koy indiwaat xeex bi corona bi ñun ñëpp gëm nañ ne am na ñëpp gëm nañ ne mi ngi lore ñëpp gëm nañ ne amaguñ lu koy faj. mais da ngay seet wenenu doxin gis nga li ñu daj ci couvre-feu mobiliser takk der yi teg leen ci tali bi fàtt nit ñi bëgg leen a tëj tànn ci ñaari région ñoom la ñuy tëj gis nga buñ ko tegoon ci affaire communication beeg mesures yeeg moytu geeg fagaru gi moo ëppoon importance ëppoon pertinence fuuf ñu naan nit ñi da leen tëdd 21h da leen tijji 5h du matin. je respecte li nga wax nii. lii nii amul sens. waaw déglu ma amul benn sens. waaw déglu ma. waaw je respecte li nga wax. waaw man par exemple man contraire bi laay wax li nga wax nii. jaruma koy répéter parce que temps bi contraire bi man li may wax jàpp naa ni couvre-feu bi. lu am sens la te lu am solo la. pour man loolu ça n'engage que moi. c'est que rek man benn problème laa ci am mooy bu ñu couvre-feu 21h ba 5h du matin yeewu 5h du matin dem ci marché yi ñu. jaxasoo waat yéegandoo ci kaar yi jaxasoo. man problème boobu laa man daal démb bu heure bi jot na nit ñi dajaloo ci garage yi di buuxante pour am oto. ci loolu laa jëm. waa léegi yow comment nan nga mën a déshabiller. ci loolu laa jëm pour habiller Paul. ci loolu laa jëm. imagine toi nee nañ heure bi jot na gars yi ñu ngi ci garage kenn ku nekk bëgg a ñibbi. pour bañ ñu fitnal la. lan la ñu def lan la ñu doon def di buuxante pour am oto léegi rassemblement ngay bañ créer nga rassemblement. ci loolu laa mais bi stop mooy koo xam ne day kaajeeri pour di dund. da ngay xam noo koy gunge. d'accord sénégalais yi ñi mën a respecter couvre-feu mooy ñoo xamante ne ji am nañ lu ñu dundee mën a toog seen salle di seetaan télé ak réseaux sociaux yi mais koo xamante ne ji yow dund welengaan ngay dund li ngay lekk tey yaa ngi koy lijjanti ci ngoon gi bala nga koy tëj ak di ko tijji da nga koy c'est-à-dire dafa am looy jiitu. d'accord c'est xam nga ku ci nekk sa xalaat. man daal li may c'est le Sénégal. voilà waaw mais c'est le Sénégal. li may ñaan Aba dinañ ko jëfe parce que c'est la loi et damay ñaan bépp sénégalais. waaw ñu respecter loi bi ñu jëfe ko. jaajëf mais pour autant. waaw amul sens. d'accord comme ni mu ne amul sens man noonu laa jàppee ne am na sens di ñaan tamit état bi ñuy xaw a teggi seen tànk ba 22h. mais Aba déglu ma. mais non teg tànk ci waru waaw déglu ma waaw ginnaaw foo joxoñ jant waaw ginnaaw teg ne ko li may ñaan nii c'est pour la population. pour que waxal ak seen gars yi. waaw amul sens. waaw déglu leen ma rek xam nga lii mooy influencer xale yi. lii sa classe gi yéen a influencer xale yi.